ndax xamoo nga ne booy julli soo rukkooyee jàpp say wóom mooy jàpp say wóom comme ni nga gisee ma def ko ci image bi def 1 bi comme noonu boo sëggee li ngay wax wala boobu comme bi nga gis ma bind ci 2 bi mooy boo sujjóotee li ngay wax ak tamit comme ni nga gisee tamit ma bind fi 3 bi comme boo su sujjee si sujjóot bi toog li nga war a wax moom la ñuy wax ci vidéo bi ngir daal di koy xam ne rek te yàlla tax. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu ñi nga xam yéen si seen Minangoul TV kon ñu ngi lay ñaan yow mi nga xamante ne yaa ngi seetaan vidéo bi xamante ni yaa ngi soog di dal suñu seen sa abonné ko ñu ngi la ñaan nga abonné wala sax daa nga seetaan sa abonné ko ñu ngi sàkk si yow rek nga abonné bu ko defee mën na doole ndax loolu dana waral liggéey bi niñ ko gën a bëggee mu gën ko yaatoo mu yaatoo ko te dina ñaan boo noppee vidéo bi nga partage ko ñeneen daal si mën a jariñ ndax lu baax kat ki koy def ak ki nga xamante ne moo koy wane mooy ki koy gën a yaatal partage ko ba ñeneen jot si kooku yiw ki ko def yiw bu mu ci mën a am yow it mi ko partage di nga ko ci am kon ñu ngi koy sàkku ci yéen da ngeen partage ko. waaw bu njëkk bi nag mooy boobu comme ni nga ko gisee mooy kiy julli su sëggee jàpp ay woom lii la war a wax danaan subhaana rabbiyal asiimi wa bihamdihi ñetti yoon la koy wax mooy 3 fois su ko neexee nag bu waxee subhaana rabbiyal asiimi wa bihamdihi mu teg ci allahumma ighfir lii mooy yàlla nga ma jéggal. boo demee nag bi nga xamante ne mooy deuxième bi sañ def suñu 2 bi mooy boo sujjootee li nga wax da nga naan subhaana rabbiyal ahla waaw subhaana rabbiyal ahla wala nga ne laxlaa rek boo ci wax baax na ba tey boo ne ahla da nga utiliser alif gi boo ne laxlaa da nga utiliser laam gi soo noppee bu la neex nga teg tamit allahumma ighfir di njëkk ngay siggi comme ni ñu ko waxee woon ci bële boo fekk da nga siggi nag ci sujjoot bi ba toog boobu ngay toog nga xamante ne moo ngay toog soog delluwaat sujjootaat beneen sujjoot bi muy sujjootu ñaareel bi boobu lii ngay wax danga naan allahumma ighfir lii warhamnii warsuqnii wasturnii wajburnii wahdinii wa'funi wahaafini bu dee ñaar yi la njëkk a wax moo ngay wax ñetti yoon waaye bu dee bii benn yoon rek nga koy wax kon ñu ngi lay ñaan rek nga partage vidéo bi ñeneen daal si mën a jot ba daal si jëriñu te di la ñaan bu fekkee ne abonné ko tamit nga abonné si ndax seen bi wàllum diine rek lañu jàngale rawatina wàllum sariha nem soob na yàlla loolu rek lañ ci fas yéene jàngal ak lépp loo xamante ni dana amal doomu aadama bi njëriñ sa yonente bu waxoon na jottali leen ma samay wax donte benn aaya kon nag yow mi nga xamante ni gis nga vidéo ba partage ko ak ñi koy def donte ay ñett nit ñi seetaan wala juróom nit dana ci am solo lool kon ñu ngi ñaan rek nga partage ko bu baax a baax jërë ngeen jëf.